asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy seetaan ci Noreyni TV bu ngeen gisee image yi ngeen xam ne ki may faral di woowee le missionnaire di Seydina Ousmane ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour moo ñëw fii ci Gambie ci ndigalu baayam tey nag mu amaloon bésu ziara ànd ci ak góor gu tedd gi nga xam ne mooy sëñ Daara Omar Diop ànd ci ak waa Daara Nuru Jamal bu Gambie ànd ci ak ay rakam ak ay xaritam ak ay wëllëreem ñëwoon fii nag si Sifo mu ne comme ni ko baayam doon defee du ñëw Gambie ba ñibbi te tegul fi tànkam moo waraloon tey mu jug sol dàllam amal bésu ziyaare bi nga xam ne mu ngi koy njëkkee fii si Sifo nga xam ne ay taalibe baayam ñoo fi nekk ay wëllëre baayam ñoo fi nekk ay xaritu baayam ñoo fi nekk Sifo nekk dëkk boo xam ne dëkk bu Cheikh Mouhamadou Mansour di amal gàmmu la at bu jot Seydina Ousmane nag mu ne moom dugg Gambie ba ñibbi te fu baayam daan teg tànkam du fa teg tànkam kon moo waraloon ziyaare bii nii mu ànd ci ak ay xaritam yëpp ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem nekk foofu si diwaanu Gambie di waa Daara Nuru Jamal yëpp mu ànd ak ñoom ak soppe yëpp macha allah ginnaaw bi mu amalee ziyaare boobu nag mu ne du yem foofu noonu day continuer dem fi nga xam ne mooy Gunjur nag benn bërëb la boo xam ne mu ngi ci biir Gambie foofu di bërëb boo xam ne kii di góor gu tedd googu muy Cheikh Omar Foutiyou Tall xam ne am na fa jaar na fa teg fa tey boo demee ci bërëb boobu di nga fa fekk jumaa ju taaru macha allah fekk fa daara alxuraan ñu mag a mag waaye tamit ci biir jumaa ji boo demee ci bërëb boobu di nga fa fekk xeer woo xam ne Cheikh Omar Foutiyou foofu la tegoon tànkam nga xam ne fi mu tegoon tànkam ba léegi boo demee mu ngi fa des marque mu ngi fa des ak ni mu doon jullee ci kaw xeeru yëpp boo demee marque yëpp mu ngi des foofu doon bërëb boo xam ne daal bërëb bu jaamukaay yàlla la bërëb bu ñaanukaay yàlla nga xam ne Cheikh Omar Foutiyou daana fa def ay dogu ñaanu am solo moo tax sëriñ bi mu fa yeggee moom ñi mu àndal mu tombe ak waxtu julli jot julli gaye ñu julli fa gaye def ay dogu ñaan yu am solo ñaanal réew mi yëpp yàlla def fi jàmm moom ngeen gis noonu ak ñi mu àndal taalibe yi ak xaritam yëpp ànd ak moom ñëw ci bërëb bi moom ngeen gis noonu muy dugg si noonu si bërëb bi wax naa leen léegi na leen boo fa duggee am na daara alxuraan bu mag a mag boo xam ne ay taalibe yu takku ñoo fay jàng alxuraan bërëb boobu daal doon na bërëb boo xam ne bërëb bu jaamukaay yàlla la ndax ku mel ni Cheikh Omar Foutiyou ko xam ne ku am cër ci tarixa Cheikhu Tidiane la moom fi mu teg tànkam kenn naataat bu woon ne ku fa teg sa tànk loo fa ñaan rek yàlla mën na ko nangu kon bu ngeen gisee mooy jumaa jaa ngi noonu xeer yaa ngi noonu boo demee sax ba si biir jumaa ji wala fi jumaa ji nekk ca bërëb ba am na fa benn teen boo xam ne dinañ leen ko dëgtal léegi sëriñ bi dem na ba foofu ziyaare ko waxtaan ci ak ñi nga xam ne ñoom la àndal am yeneen fàttali yoo xam ne def na ko lu ci mel ni woy yi nga xam ne maanaam woyoon na ko jëm ci yooyu noonu yëpp kon sëriñ baa ngi noonu léegi rek nañ leen wan li nga xam ne mooy teen boobu sax jumaa ji ngeen gis nii si teen boobu lañ ko tabaxee kon moom ay mbir yoo xam ne daal mbir yu yéeme la yoo xam ne daal ñu ngi ci bërëb bi waaw ñoom ngeen gis noonu ñuy waajal waxtu wi di julli ci jumaa ji foofu macha allah sëriñ baa ngi noonu ak ñi mu àndal gis ngeen xale yi nga xam ne jàng alxuraan rek lañ fay def waaw bërëb bi doon na bërëb boo xam ne fu ne la nit di jógee di fa ñëw moo xam Sénégal ak dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër yëpp waaw lam yatuhuma qalamun fi kulli haynin min al haynaani nuunaani haynaani lam yatuhuma qalamun fi kulli haynin min al haynaani nuunaani dellu waxaat ne nuunaani lam yatuhuma qalamun fi kulli nuunin min al nuunaani haynaani moom moo waxoon ne juraat ay wen la kooku nag taalibeem lañ siyaare kii kuñ ne taalibeem
kam jokk ponkal la kenn du Cheikh Omar Fouti yàlla yàlla taasi amiin sama maam Cheikh Seydi Alaaji Ndiaye moo waxoon ne penku jant man ñi fi baax xam naa leen suy nit ku ñuul nag Omar Fouti yu moom kamal suñu maam Alaaji Ndiaye moo waxoon loolu macha noonu la soow ak jant man ñi fi baax xam naa leen suy nit ku ñuul nag si Omar Fouti yu moom kamal ñaan nañ fi yàlla ñëw ci teen bi fekk fi kilifa mu wëggal ñu sama maam Alaaji Aliou Ndiaye waxoon ne wëggal leen te duy ndaay te duy wëgg raxas ndab yi yàq leen lexal jaam ñu ruxu yaa ngi teewal wëgg googu nag mu ngi nii waaw yaada teen